fas yéene tàmbali waxtaan wi ci nitu yàlla gu màgg ka boroom xam-xam ba taalibeb sëriñ Tuubaa ba di sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke moom mi nga xam ne dafa bokk ci ñi alxuraan di wax naan minal mu'minina rijaalun sadaqoo maa aahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru wa ma baddaloo tabdila. ñooñu alxuraan tagg ci ñooñu la bokk muy sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke mi nga xam ne doom la ci sëriñ Amar Fall Mbàkke mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Mbàkke Ibrahim sëriñ Mbàkke Kajoor. sëriñ Abdul Xuddus nag mi ngi feeñ jamono ci atum 1922 ci Mbàkke Kajoor. ni ma ko waxee waajuram bu góor di sëriñ Amar Fall Mbàkke waajuram bu jigéen di soxna Faatimata Lo ñu gën koo xam ci soxna Fat Lo mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Daam Abdourahman Lo. soxna Faatimata Lo moomu nag ku ñuy wax soxna Aminta Mbàkke mi nga xam ne moom maam Cerno Ibra Faati ñoo bokk ndey ak baay mooy waajuram bu jigéen. soxna Faatimata moomu nag dooy Mamoor Anta Sali la. soxna Aminta Mbàkke moomu nag dooy Mamoor Anta Sali la moom mi nga xam ne mooy waajuru Seexul Xadim. kon ñaar ñooñu mooy askanu ndaam ak askanu Mbàkke ñoo séq sëriñ Abdul Xuddus. sëriñ Abdul Xuddus nag bi matee jàng alxuraanul karim waajuram mi ngi ko jox kilifa gu mag gu ñuy wax sëriñ Yuusufa Lo ndax dafa fekkoon jamono boobu bi mu wàccee maanaam bi mu feree ci sunuy nopp dañ ko joxoon maamam ca ndaam soxna Aminta Mbàkke mu nekk fa ba mata dal bi matee dal maamam sëñ Daam Abdourahman Lo moo ko dalal alxuraanul karim bi mu ko dalalee ba noppi nag da ko jox mbokkam mu ñuy wax sëñ Yuusufa Lo nekk ca Tuubaa Ndaamaat foofu la jànge alxuraanul karim ba mokkal ko mokkal gu rafet man ko lool te man ko bind. wax nañ ne am na mbokk mu fa newoon sax ca daara ja daana wax lu bari naan sëriñ Abdu de ca daara ja fa la ñu fekk waaye fa la ñu bàyyi ndax mokkalam gu rafet. bi mu bindeeb kaamil ba noppi tamit dafa dellu siwaat ci Mbàkke Kajoor jébbal ko waajuram sëñ Amar Fall. sëñ Amar Fall boole ko mbokkam mu baax mu newoon Mbàkke Kajoor di nitu alxuraan ñu koy wax sëriñ Mouhamadou Makhtar Sey ne ko téelal ma ko alxuraanam ba xam mokk na am déet. wax nañu ñetti fan la ko teel kaamil bi bés bu set mu tari ñaar fukki isib ba ñetti fan yi mat mu ne sëñ Amar Fall mokkal na ko mokkal gu rafet. ci la ko sëriñ Amar Fall doog a jël nag bind ab leetar borom xam-xam bu mag ba di sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana boole ko ak moom ngir mu jàngal ko xam-xamu sariya. kon sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana moomu lañ ko joxoon mu nekk ak moom ci njaareem di jàng xam-xam ba lim xam lépp ci xam-xam moo ko defal moom sëriñ Abdul Xuddus. mu doonoon koo xam ni tamit ku ragaloon yàlla la ku mënoon tamit jaamu yàlla la ku sàmm woon la tamit digganteem ak boroomam doonoon ku nit ñi wogoon lool te bàyyi ko xel ndax jikkoom yu rafet. jaxasoo woon lool magi yoonu murit rawatina magi murit yi nag yi nga xam dañoo taq woon ak sëriñ bi ñim ci jamono leen toon mu jaxasoo woon ak ñoom loolu daan jëflante bu rafet. waaye rawatina nag bokkam yi mbokkal askanu Mbàkke ak askanu ndaam doonoon nit ku am fulla ci boppam ak fayda doonoon tamit nit ku ñàkk caaxaan ndax loolu dinañ ci ñëw sax ci biir waxtaan wi ndax Cheikh Murtada mu Cheikhul Xadim de seere woon na ci moom ne Sëriñ Abdu de xamoon nañ ci moom ak dëggu jamono yi nekkee ndaam di fa jàng alxuraanu karim loolu yaakaar naa ab seere mënu koo gën a rëy muy jikko yu am solo. sëñ Abdul Xuddus doonoon ko jaxasoo woon ak njabootu sëñ Tuubaa gépp ñim ci jamonoon teloon ñu joxoon ko cër lool te fonk ko fu mu mas a nekk muy Tuubaa muy Mbàkke Kajoor daanañ fa ko fa fekk si di ko siyaar si di ko seet si te loolu lépp nag li ko waral mooy jikkoom ju rafet ak yitteem ju kawe ak taalibeem. te loolu ci tënk mën nañ cee jukki rek ku ci mel ne alxalifa al awal Cheikh al Xadim di Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax
bi mu jàng ci sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ca njaareem benn bis mas naa ànd ak moom sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana di siyaare ji sëriñ Mouhamadou Moustapha ca Taïf mu yóbbaale ko ndax boobu dafa fekk mu jàng ci moom xam-xam te mu amoon yéene ci njàng mi bëggul mu jël bind moo tax bu daan génn day ànd ak moom. wax nañ ne ñu ko fekk Taïf ci gablinu tiwilam boobu waxtu takkusaan ñu nuyoog sëñ Mouhamadou Moustapha ba noppi sëñ Abdou daal di dem beru ne leen ndax boobu ay mag lañ moom tout tànk la ci saayir sëñ Mouhamadou Moustapha ci boobu moo ko woon ne ko ñëwal fekk boobu sëñ Mouhamadou Lamine Diop nuyóole na ko ak sëñ Mouhamadou Moustapha ne ko ci de Abdoul Khoudous la tudd doomi sëñ Amar Fall mu ne ko ñëwal toog ci nga bokk ci waxtaan wi nga bokk te xëy na boobu sax sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxagu ko dara la ko tax a jug te loolu moo tolloo jamono ji nga xam ne dafa nekk di dajale xasidi seexul xaddim yi doon ci laaj ndigal Cheikh Mamadou Moustapha ndax boobu moo nekkoon xalif général de Mouride Cheikh Mamadou Moustapha rafetlu ko lool bëgg ci lool jox ko ci ndigal ñaanal ko ci tamit def ci moom ay seere ci digganteem ak Serigne Touba moom Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak taxawaay yi mu amoon ci Serigne Touba daal di bind lettre jox ko yëkkati ay yére jox ko yëkkati xaalis jox ko yëkkati xaalisam jox ko Serigne Abdou Khoudous ñaanal ko loolu ab jëflante la boo xam ne ni doxoon na ci Serigne Abdou Khoudous ak Cheikh Mamadou Moustapha te boobu xëy na tout tànk la loolu mën nañ ko seere ci moom ku ci mel Cheikh Mamadou Fadal moom tamit noonu la meloon ak moom ndax seenub jaxasoo bi fi Cheikh Mamadou Moustapha bàyyi ko la woon ndax sëñ Amar Fall mi seen waajur da leen digaloon ñoom njabootam gi ne leen ku fi nekkal sëñ Tuubaa rek na ngeen dem ànd ak moom jébal ko seen bopp di déglu ndigalam moo tax noonu la meloon ak Cheikh Mamadou Fadal jaxasoo woon ak moom lool daan dem ci moom di ko siyaare di jëflante moom jëflante bu rafet ku ci mel ne Cheikh Abdou Lahad nag moom moo ci rawati nga xam ne moom seenu jaxasoo daanaka ñëpp xam nañ ko mën naan yoonu murit mu féetu woon ko fu sori te seenu jaxasoo nag mooy jiitu Cheikh Abdou Lahad di toog xalif général des mourides jamonoy sëñ Fallu la woon mu bàyyi woon ko xel lool daana ko wax ne ko xilaafa gi lépp ñoo koy ànd Cheikh Abdou Lahad waxoon na ko loolu daan ne ko amatul guddi na amatul naañ na xilaafa ak yoonu murid lépp ñoo koy ànd amatul guddi na amatul naañ na ndax dañ ñoo boole ab liggéey maag yow loolu Cheikh Abdou Lahad waxoon na ko Cheikh Abdoul Khoudous te lii firndeel loolu kat mooy waa barsàq yi lépp lu Cheikh Abdou Lahad daan jëflante ak ñoom ci dund bu mu leen di jox wala lu mu leen di wax sëñ Abdou Khoudous la doxale woon seen diggante ak ñoom ndax Cheikh Abdou Lahad ci moom daan wax ne njaboot sëñ Tuubaa gi di waa barsàq kat nekkul ne bët yu ne ñoo war a tegu ci seen jëmm yi moo tax mu boole woon leen ak sëñ Abdou Khoudous daana wax tamit ne waa barsàq yi de seenu tumuranke bii mel na réew mi maanaam bekkooral na réew mi moo tax damaa bëgg lépp lu may jëflante ak ñoom nga di ma ca taxaw Cheikh Abdou Khoudous nag amoon ca pas-pas bu yaatu bu kawe daan ko def defin woo xam ne ni jégg na dayo ba ñoom ñooñu di waa barsàq sax dañ daan seereel ak cant ci sëñ Abdou Khoudous ak di ko ñaanal ak di ko seereel Cheikh Abdou Lahad loolu muy yitteem ju kawe joo xam ne nii mën nañ ko seere ci moom ba ci ku ci buñ ci masaan am sax ku wàcc liggéey moom moo lay jëli njaareem indi la jébbal Cheikh Abdou Lahad loolu yitteem ju kawe mënu koo gën a weesu ak yeneen yoo xam ne nii dox na ci diggante moom Cheikh Abdou Lahad buñ ko doon lim daanaka mën naa ne timis fi la ñuy fekk muy jëflante bu rafet boo xam ne nii yitteem ju kawe ak pëseefam ak taalibeem moo taxoon mu mel ak noonu Cheikh Abdou Lahad Cheikh Abdou Lahad nag ku ko xam ne doonul kuy caaxaan ku ñàkk caaxaan la ku dëggu la kum jël rek teg la ci wetam di diisoo ak yow nga doy ko ci lépp rawatina njabootu sëñ Tuubaa gi di waa barsàq nga xam ne yéene ji mu amoon ci ñoom ngir di leen toppatoo bëgguñu ñu ñàkk dara kum jël woo la ne la yaa ma dox sama diggante ak ñooñu de kooku Cheikh Abdou Lahad fonk na la te sam xel tamit mate na ko te rafet na loolu tamit doxoon na ci Serigne Abdoul Khoudous ak Serigne Abdou Lahad nga ñëw ku ci mel ne Cheikh Mamadou Bachir nga xam ne xaritam la woon lool waaye ab sëriñam la woon lool tamit wax nañ ne ñaar ñim njëkk dëkkoo ci këram ñu ay soxnaam muy soxna Aminta Lo ak soxna Fatimatu Diop Cheikh Mamadou Bachir moo ko jox loolu tamit fonkel la
Cheikh Basiru tamit doonoon na koo xam ne nii ku ko doyloo woon la ci am xel moo taxit daana diisoo ak moom ci yu bëree bëri am na mbir mu doon waxtaane ak moom sax moom sëñ Abdou Khoudous sëñ Basiru bi mu ko ci laajee xalaat sëñ Abdou Khoudous wax ko ci lam ca xalaat wax nañ ne dafa fekkoon sëñ Basiru tëdd sonn waaye ca saasi dafa daal di jug ne ko Abdou Khoudous sa xalaat bi jub na lool sa xalaat bi jub na lool loolu lépp tamit day tegtale na moom kuñ bàyyi woon xel la ñoom njabootu sëñ Tuubaa nga dem ci ku ci mel ne Cheikh Abdoul Khadir moom tamit da koo fonkoon lool dawul teg aw ñam lu ci daana teg astafurlaa teg na ba tàyyi aw ñam war a jëfandiku yónni ndaw ne ko dama wal ma Cheikh Abdou Khoudous ci këram bu ñëwee mu ne ko jàllal ci biir fekk ci biir ñu bokk jëfandiku ñoom ñaar rek buñ amee ku leen ñetteel sëñ Cheikh May lay doon sëñ Cheikh May mun a kubra loolu tamit ak fonkeel mënu koo gën a rëy wax nañ ne lu ci ëpp bu daa dem ci sëñ Mbàkke Madina di ko seeti sax day yónni chauffeur bi ne ko dama wooye Cheikh Abdou Khoudous nga ne ko mu ñëw ñu ànd mook soxna May mun a kubra loolu tamit ab jëflante bu rafet la boo xam ne ni tamit doxoon na diggante ak Cheikh Abdou Khadir Cheikh Abdou Khadir moom sax tudde na ko doom comme ni mu tuddee doom Cheikh Abdou Lahad loolu muy loo xam ne nii tamit luñ mat a bàyyi xel la ak sëñ Basiru ñoom ñett ñëpp kenn ku ci ne tudde na la doom kon loolu luñ war a xam la xam ne moom njabootu sëñ Tuubaa gi bàyyi woon nañ ko xel te fonkoon nañ ko te am na cër buñ ko joxoon te loolu lépp nag ak taalibeem la ak xelam mu rafet ak njàmbaaram nga dem ci ko ci mel ne Cheikh Saliou mi nga xam ne moo fi mujj toog jataay bi sëñ Tuubaa noonu tamit noonu la meloon ak moom wax nañu daana ko wax ne ko dama bëgg fépp fu mu am daara rek ñu ànd moo tax fu mel ne daaray got daanañ fa ànd ñoom ñaar dafa defi fan mook Cheikh Saliou te loolu booba xel kom amagul ñu daan bokk di jëfandiku buñ fa defee ab diir ñu doog a ñibbisiwaat loolu tamit relation la boo xam ne nii amoon na diggante Sëñ Abdou Khoudous ak Cheikh Saliou Mbacké nga dem ci ku mel ne Cheikh Souhaïbou noonu tamit noonu la meloon ak moom daanañ jëflante bu rafet Cheikh Abdou Lahad lu ci bëri lu mu daan seq ak Cheikh Souhaïbou Sëñ Abdou Khoudous la ko daan yónni baaboog yónni na ko ba tàyyi Cheikh Souhaïbou yi mu daan jëflante biir ñoom ñaar te loolu doy gum ko doy la woon la Sëñ Souhaïbou tamit bàyyiwuñ ko xel lool nga dem ci ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Mourtada moom tamit noonu la meloon ak moom ndax jotoon nañu bokk nekk ndaam am na benn bi sax kenn ci ak njabootu Sëñ Abdou Khoudous dem siyaare ji Sëñ Mourtada ca ndaam mu laaj ko ana Sëñ Abdou Khoudous mu ne ko ma nga fa mu ne ko gëj naa ko gis de nuyul ma ko bi mu ñëwee wax ko Sëñ Abdou Khoudous bañ ca tegee ñaari fan ca gannaaw suba sa Sëñ Abdou Khoudous da ko wax ne ko nañ dem siyaare ji Sëñ Mourtada keroog ñu ngi ko fekk ci këruk asalem ko biñ demee ba yëglu ne ko Sëñ Abdou Khoudous moo lay seet dafa fekkoon Sëñ Mourtada sonn waaye dafa jug di waxtaan ak moom bëgg lool di waxtaan ak moom ci démb bañ nekkee ndaam di fa jàng mu seere ci moom seere yu rafet te mooy xamoon nañ la ci ak dëggu de bañ nekkee ca daara ji ca ndaam dem ba naan ko Sëñ Omar sa mag de kaamil bi mu njëkk bind moo ko maas loolu Sëñ Mourtada seere na ko ci Sëñ Abdou Khoudous mu bàyyi woon ko xel tamit lool fonkoon ko lool joxoon ko wàccuwaay nga dem ci ku ci mel ne njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi ku ci mel ne soxna May mun a Kubra nga xam ne bu ma saa ñëw di saar si ko ci ko Sëñ Abdul Xaadir gi danaan njëkk a jaar ci soxna maam Aminta Buso mii seen waajur bu ko nuyee ba noppi danaan ko saxarit baa ngi ci biir nga xam ne baat boobu lay jëfandikoo muy soxna May mun a loolu tamit jitteem ju kawe la woon soxna Ami Cheikh mu Cheikhul Xadim kazalik soxna Musi tamit noonu am na yoon mu ñëw woon Mbàkke Kajoor gi saar si Sëñ Amar Fall bi ko mbooloo mi yégee ñëpp daw riir wuti oto ba soxna Musi dafa toog ci biir oto bi bañ a wàcc daane ana Abdou Khoudous mu ne maa ngi nii mu ne ko nu may def mu ne ko wàccal ñu dem mu yóbbu ko ci Sëñ Amar Fall loolu lépp ab cër la woon ak bàyyi xel loolu kon doxoon na ci digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gu jigéen gi nga dem ko ci mel ne soxna Mbène Ngabou noonu la meloon ak moom ndax ñoom ñaar ñoo bokk benn année bu ñu gënee àddina 1922 moom tamit daanañ jëflante yu xóot te loolu lépp nag mi ngi bàyyeekoon Sëñ Abdou Lahad ndax lu ci bëri Sëñ Abdou Lahad da ko ci daan yónni ak lu mu daan séq ak moom am na ci doomu Sëñ Mourtada joo xam ne nii soxna Mbène Ngabou la ko tuddee woon bi mu koy joxee mu dem kër keroog Sëñ Abdou Khoudous la yónni doo ko demal jëlil ma ko bi mu ñëwee wax ko soxna si daa dajante màggal googu mu daan def moom soxna Mbène
waaye dafa wax Sëñ Abdou Khoudoss ne ko damaa bëggoon nga may ma rek ba jàng yi tàmbali rek ma mën a rocceeku ndànk ñëw ànd ak yow, ndax suñu Murtalaa kat doomam ji mu ma jox bu ma sañoon buy dem ci néegam maa ko fay yóbbu. daal di wax Sëñ Abdou Khoudoss ne ko damaa bëgg nga gaare oto bi ci kaw tali bi buñ demee ba njàng mi tàmbali rek njàngum xasida mi ci guddi gi ma rocceeku génn ca buntu ginnaaw bi rek ñëw ànd ak yow. biñ demee noonu la def mu yóbbu soxna soosu ca fa ko Sëñ Abdou Lahad doon yóbbu këram ga mu ko doon yóbbu ngir mu fay liggéeyal suñu borom. bi mu noppee daa daal di àndaat ak soxna benn ak chauffeur bi indiwaat ko ba ci këram. loolu lépp di ay alaaxa yoo xam ne nii doxoon na ci digganteem ak njabootu Sëñ Tuubaa gi mu doon borom yitte ju kawe ku ci mel ne soxna Asu Gaawaan gazaalika wax nañ ne bi mu wàccee liggéey sax Sëñ Abdou Khoudoss ci boppam moom la Sëñ Abdou Lahad jox ndigal moo ko génnee ci kërug boppam bi yóbbu ko ci armée le waajal ko defal ko lépp sarax sa tamit lépp ci loxoom la ko tegoon. kon loolu day tegtale na moom borom yitte ju kawe la. noonu la meloon ak ay bokkam ku ci mel ne waa Mbàkke Kajoor baayam yi fi ne woon noonu la leen joxe woon worma noonu la leen joxe woon cër. ku ci mel ne Sëñ Abibu ak Sëñ Mortala daraan wax ne ñoom laa njëkk xam ci Sëñ Amar Fall Mbàkke ndax bi nga xamee ne wàcc na maanaam fer na ci misaal niñ ko mën a waxee biñ ko yóbboon Ndaam ci maamam fa la jógee rek dem daara diggante boobu mu nekk ca daara ji nag daana ñëw ci Daaru Xudoos di siyaare Sëñ Abibu di xencu mbokk gi wax nañu am na ci yoon wax ndox Sëñ Abibu koddaay la ko xottil jox ko moom Sëñ Abdou Khoudoss daana wax lu bari ci waxtaanam man Sëñ Amar Fall ak sëñ Habibu ak Sëñ Mortala ñoom ñaar laa njëkk xam ci Sëñ Amar Fall. loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Sëñ Mbàkke Madina moom ñoo bokk lépp ndax soxna Aminta Lo mi ko jur ak soxna Fatimata Lo mu jur Sëñ Abdou Khoudoss ñoo bokk ndey ak baay moom dañoo jaxasoo woon jaxasoo biir. am na ci yoon boo xam ne nii ndeysaan Sëñ Abdou Lahad dafay yónnee ndaw di ko woolu dajante fa ak ndawul Sëñ Mbàkke Madina mu ne ko neel Sëñ Mbàkke Madina na ma may ma wujji Sëñ Abdou Lahad moo noppee dinaa ñëw wuy su. moo tax bi nga xamee toll na ci wàcc liggéey gaaw bi mu wàcc liggéey dafaa yónni woon ndaw ngir mu wolsul ko Sëñ Abdou Khoudoss bi ndaw li ñëwee wax ko Sëñ Abdou Khoudoss mu daal di jug dem bi mu demee rek dugg ca kees ga bëkk nekk boo doon caabi yi ñu ko wax Ibra Ñas dana ko tëjal ma kees gi te bu kenn dugg moom Sëñ Abdou Khoudoss moo ko wax loolu ndax bi mu gisee Sëñ Mbàkke Madina ak melokaan ni mu mel boobu mi ngi ci tawat ji mu nekk fa ak moom ñaar kese ba yàlla dogal bi ñu demee ba waxtu timis jot ci la Sëñ Mbàkke Madina wàcc liggéey mu defar ko dem yëgal ko Sëñ Abdou Lahad loolu tamit am na lu ñu ci mën a jànge mooy Sëñ Mbàkke Madina doyloo woon la. mbokk yi bëri nañ ñu baax ñu bëri ñu waaye bu tànnee Sëñ Abdou Khoudoss wóolu ko ci boppam woolu ko mu ñëw mu nekk moom ba ni mu wàcc liggéey loolu ak cër bu rëy rëy la loolu tamit lu ñu mat a bàyyi xel bu jaxasoo nag yoonu murid wépp Sëñ Bass Xujja Jang tudde na ko doom Sëñ Cheikh Daaru Rahman tudde na ko doom Sëñ Ibra Ñaamar Sëñ Mahmoudan Gelongal waaye Sëñ Mbàkke Ñaaña waajur Sëñ Abdou Karim ñoom ñëpp tudde nañ ko doom muy boroom yitte ju kawe mu doonoon ku bëggoon Mbàkke Kajoor defoon ay réalisation yu am solo ay injaasaat yu bëree bëri def na ko Mbàkke Kajoor moo yeesalaat barabu Sëñ Mbàkke Kajoor bi ànd ko njaboot gi yeesalaat barabu soxna Penda Buyo mi waajuru Sëñ Amar Fall ak Sëñ Omar ak barabu soxna Faati Balla mi waajuru Sëñ Mbàkke Kajoor moo nataat dëkk bi yokkaat ko jox ci njabootu Sëñ Mbàkke Kajoor gépp kenn ku ci ne mu joxale ci ñeenti pàkk gu góor gi ak gu jigéen gi defaraat kër Sëñ Amar Fall gi yeesalaat ko defaraat kër Sëñ Mbàkke Kajoor gi moo ko fi defar ànd ko njaboot gépp loolu lépp itteem ju kawe la màggalu Mbàkke Kajoor gi muy yóbbu ko ci dimension bu kawe kaamilu mag moom i tamit yor na ko diggante 2008 ba 2009 ba 2016 kaamil bi ñu doonante ci Mbàkke Kajoor yor na ko diggante 2008 ba 2016 Sëñ Abdou Khoudoss moomu tamit mooy ñaareelu sëtu Sëñ Mbàkke Kajoor bi nga xam ne moo doon xalifab Sëñ Mbàkke Kajoor gannaaw bi fi Sëñ Omar bàyyikoo di magam ci atum 2008 ba 2016 doon na xalifab Sëñ Mbàkke Kajoor Sëñ Abdou Khoudoss tamit ñii la bokkal waajur bu jigéen soxna Faati ñii la bokkal soxna Fatimatu Lo muy Sëñ Moodu Faati Sëñ Omar Mbàkke Sëñ Cerno ak Sëñ Basiiru ak Sëñ Abdul Karim ak soxna Aysatu Mbàkke Sëñ Abdou Khoudoss Mbàkke moomu mi ngi wàcc liggéey ci atum 2016 tolloog 29 janvier tolloog bisub ajjuma ca Touba tolloog ci ati gàddaay gi fukki fan ak juróom-ñett ci rakki gàmm ñu jébbal ko boroomam ci Mbàkke Kajoor ci teewaayu kilifa yoonu murid yépp nag ñu koy ñaanal yàlla taas ñu ci barkeem te sotti ko yërmaande ak njëgalam muy boroom dund gu teey dund gu barkeel dund goo xam lépp njariñ la ñu koy ñaanal suñu boroom gën ñu koo fayal te bàyyi fi njaboot gi mu fi bàyyi taxawu leen yiir leen
di ñaanal bu baax xalifaam bi fi ne suñu borom gën ko dooli fan wu gudd ànd ko wér muy sunu bàyyi Serigne Cheikh Kajoor. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information. touba.net, la voix du mouridisme.